moom mii di Habib Sy ginnaaw bi nga xamante ni dem na foofee sa Cap Manuel seeti président Ousmane Sonko bi mu génnee lii la ñu baaxee moom moomee nag nee na dem naa si Cap Manuel seeti ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko waaye laataa ñoo yàkkali information boobee ñu fàttali leen kan mooy Habib Sy moom mii nag nekkoon na fi ki nga xamante ni mooy nekkoon na ministre si nguuru ki nga xamante ni moo di président Abdoulaye Wade moom mii tamit bokk si opposition bi nekk si coalition bii nga xamante moom la ñuy wax Yewwi Askan Wi. moom moomee nag nee na bi nga xamante ni dem na seeti kii di Ousmane Sonko nag fekk na ko si jàmm fekk na ko si daal wér-gu-yaramam bu baax a baax gis na ne tamit gis na muy sport gis na it mu ngi lekk tamit lekk gu baax a baax kon nag moom moomee di Ousmane Sonko daal jamono ji xelam dal na bu baax ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk si wetam nekk si li nga xamante ni mooy parti bii di Pastef tamit nañ gën a dalal seen xel ndax seen waa ji kat mu ngi si jàmm bu baax a baax. nee na tamit yóbbanti nag ay kàddu si ñi nga xamante ni ñoo di patriotes yi nekk si biti na leen daal sant na leen bu baax gërëm na leen tamit si taxawaay bi nga xamante ni gis nañ ne ñu ngi koy taxaw bu baax a baax. waaye moom moomee nag daal nee na daal xelam dal na bu baax si élection yi nga xamante ni moom lañ dëgmal ndax bu fekkee ne kat seen candidat bii di Bassirou Diomaye Faye dem na si ak jàmm bu soobee yàlla suñu borom mën na ko see may ndam te loolu nag xelam dal na si bu baax a baax te xelam dal na si patriote yi tamit ne dinañ jël def seen kéemtalaay kàttan pour mën a fal ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye kàddu yooyu ku ko xam ne di Habib Sy ginnaaw bi mu demee seeti ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko.